asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax di nuyu tey sama mbokk mool yi nappkat yi tey ñoo aye tey maa ngi jégalu nag ndaxte xam naa ñu ngi doon laajte mbir mi maanaam secret bu jëm si wàllu napp sama mbokk nappkat yooyu mool yi macha allah tey nag seen vidéo baa ngi nii tey seen secret baa ngi nii. muy secret bu am solo nag wallahi secret bu am solo balaay daraay xew nag maa ngi gërëm El Hadj Malick Guèye ñu ngi koy gërëm bu baax nit ku yaatu oyof te mën a joxe xam-xam te yéwén si El Hadj Malick ñu ngi koy gërëm bu baax macha allah di wax ne tey nag incha allah yéen nappkat yi maa ngi leen wax ne bés boo leen nappee nag bu jën yi bëri nag bu leen ma fàtte ngeen jox ma sama wàll si jën yi dégg ngeen ndax secret bi ma leen a jox secret bu am solo la lool boo xam ne incha allahu rabbi ba ngeen góorgóorlu ba def ko moom bu soobee yàlla di ngeen gis ay kéemtaan daal incha allah di ngeen gis ay kéemtaan fekkee ne daal am jën yu bëri rek nga bëgg di nga am jën yu bëri wallahi di nga am jën yu bëree bëri bu soobee yàlla yonent bi waaw fii moom seenu ñëpp la ñëpp ay jëriñu bu soobee yàlla ñëpp ay jëriñu ñëpp ku si nekk daal sa laaj moom danañ si ñëw bu soobee yàlla tey nag moo di ñoo ay sama xarit yi macha allah seen mbir maa ngi nii incha allah maa ngi dugg expliquer leen ko di leen ñaan ngeen wéy di continuer di partage vidéo yi ñu si mënta jot ñu mën see jot mën see jëriñu ñoom tam li ngeen war a njëkk a def mooy bind li ngeen gis nii muy basmala bisimillahi rahmaani rahim yéen a ngi gis ne maa ngi yaatal mii mi bu ko defee mim bu nekk da nga fay def chiffre bi maa ngi ko bind si arab mi 5995 soo paree nga tëj mii mi si ñetti mii yëpp si laa ko bind dégg nga soo paree nag da nga wut parfum boobu ñuy wax dangoma yenn saa nag am na ni ñu koy bindee mégoment lañ siy bind waaye dangoma la tudd moo ngi wut boole koog saafara si fekk boobaa kayit gii ni benn yoon rek nga koy bind nag benn yoon rek waaye nag na saf na daa ji saf-sap bu ko defee na nga def ko si benn butéel wala benn récipient nga def kayit gi jël parfum dangoma bi def ko si bu ko defee après da nga koy raayoo bët bu set bu ko defee nag chaque jour bu amee jot yaa xool si journée bi ban moment nga si am temps nga téye sa kurus nag di def bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim 5995 5995 bëriwut da leen fexe ngeen tàmm zikkar ndaxte zikkar mooy activer affaire yi dégg ngeen incha allah kon loolu moom mooy benn bi ñaareel ba mooy dama leen jox benn mbir boo xam ne ku ko amul nag mi ngi fi am na fi muy mbër boof ak pommijee mbër boof pommijee ñaari yooyu noonu moom ngay ut ñaari garab yooyu mbër boof pommijee wax ma ne sungu si maanaam takk bi ngeen ut ñoom ñaar ñëpp bu ko defee nga jël ko nga suul ko si tefes da nga koy suul si tefesu géej ngay dem nga suul fa mbër boof bi ak pommijee bi nga ut tamit waasun tuuru jën nga ut ko itam suulaale ko si biir mooy di génnee si jën bi boo defee jën bi ba pare pour togg ko dégg nga su ko defee waasun tuur boobu ngay jël boole ko pommijee bi ak mbër boof bi dégg nga su ko defee après nga suul ko danga koy suul nag lu tolloog ñetti fan dégg ngeen ñetti fan nga koy suul day bu ko defee soo paree boo ko wàqee après nag nga jël lépp nga boole bu la neexee nag nga tuur dëgg sax nga suul mbër boof bi ak pommijee bi ñoom ñaar kese moment bi ñu koy wàqee nag moment bi ngay xamee si ni 3 jours yi mën na si biir ba nga ko war a wàqi pour génne mbër boof bi ak pommijee bi si nga jëlee waasun tuur bi na nga boole ko ak moom def ko si ndoxu géej nan ngay ut ndoxu géej nga koy xoj di ko sangoo dégg nga koy sangoo bët bu set wala bu la neexee tam nga sangoo ko benn yoon ndaxte sangat bi benn cangat la boo ko sangoo ba nga xamante ni pare na après nag day des mbër boof bi ak pommijee bi mel ne comme genre ñax boobu ngay jël nag dégg nga di jox ko ki nga xam ne maanaam moom moo leen jiite si gaal gi wala si bato bi wala si nangam bi yéen a xam daal lu muy doon su ko defee incha allah rabbi kooku day jël loolu noonu oo ko takk ko bu dee yow may déglu la itam sangu si boo sangoo pare lu des si mbër boofu ak pommijee bi nga boole ko takk ko def ko téere takk ko wala nga def ko sa poche wala bu la neexee itam yéen ñëw ngeen sangu si affaire boobu noonu ku si nekk jël affaire bi aw ko takk ko wala mu jox ko ki nga xam ne moo leen dirigé dégg ngeen am na nag beneen mbir moo xamante ni pour ñuy dem géej la loolu benn affaire la boo xam ne waxtoo kii fii waaye képp ku mu intéressé rek
man su ma wooyee incha allah rabbi dinaa ko jox affaire boobu noonu loo xam ne booy dem géej moom nga yóbbaale incha allah waaw booy dem géej dafa war a ànd ak yow nga yóbbaale ko waaw kon nag tey moom incha allah suñ mbokk nappkat yi xam naa saareen ak sawen dinañ kontaan buñ gisee jën yi ah incha allah mi ngi noonu daal bu jën yi bëree moo xam naa gars yi dina kontaan te ma si def ay ceeb yi neex a neex a neex waaw kon incha allah mbir mi loolu la woon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.